li ci yéenekaay yi Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey mbirum koom Walf Quotidien taxaw ci Sénégal ne amul woy gu rafet ci wàllu koomam ndax ci jamono ji nasax na lu bari jot na ca nërmelu yéenekaay bi ne lu ko waral bokk na ci not gu demeewu ni ndax jafe-jafe liggéeykat yu bari ci entreprise yu bari ñu ngi leen fay dàq teg ci tamit njëgu dundu gi cher lool ba kenn mënatu koo dékku yéenekaay bi ne ba ca gën a fës sax bokk na ci wàllu liggéeykat yi ci lu yàggatul AIBD yéenekaay bi xam le ne ñu ngi jëm ci war fa mun a dàq lu jege juróom benn téeméeri liggéeykat yéenekaay bi di Walf Quotidien gis ne doxalin gi ni mel moo gàllankoor réewum Sénégal yéenekaay bi di Le Quotidien mel ni lu koy dëggal bokk na ci ne Sénégal ma ngay gën di surux ci wàllu koom bokk na ci daal bàkkatuñ ko kañatuñ ko ci koom gi nga xamante ne moom la ñu doon séntu yéenekaay bi di Le Quotidien gis ne faw doxalin gu yees am bu ñu buggee réew mi naat ci mbirum koom mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien yéenekaay bi di Vox Populi xëy dalal Abdou Mbow bu APR jot naa yekk lu mel ne xeme nguruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko Abdou Mbow ay kàddoom ci Vox Populi xam le ne tey sénégalais yi xaaratuñu leen ci wax ak dige rawatina ci wàllu fayanto ñu ngi leen di xaar ci jëf Abdou Mbow moo di waxee ginnaaw bi nga xamante ne askan waa ngi lottu nañu kët ne jonn li nga xamante ne mooy koor gi njëg yaa ngi cher Abdou Mbow ne li jara waxtaane mooy xool nees mun a def ba saafara jafe-jafe askan wi yéen kaabi di sursaane jafe-jafe li nga xamante ne mooy njiit réew ma woon di Macky Sall kaddu yi fi jotoon a yëkkati mun na ko gàllankoor bu ñu sukkandikoo ci nguurug Bassirou Diomaye Faye Moustapha Sarré jot na yëglu xamle ne ci lu yàggatul ñu ngi nas ay pexe ngir xool jëflante gi diggante Maroc ak Sénégal nes mun a def ba yoon mun a topp kii di njiit réew ma woon di Macky Sall yéen cabinet yoon nag topp na ki nga xamante ne mooy Farba Ngom ba yóbbu ko ndungu siin bokk na ci ay ñoñam ci Agnam ak Fouta jaaxle nañu lool kenn ñi ci jegeñaale Farba Ngom jàpp ne korop ren ji dina metti lool ci ñenn ci askan way yeewoo ci Agnam ndax kii di Farba Ngom moo leen doon jàppale di leen dimbale saay su ne yéen cabinet turbine xëy am taxaw seetlu ci doxalinu nguur gi fi ne yéen cabinet yoonal la ñu woote woon waaye nag ci jamono ji ña nga ca fayanto maanaam règlement de compte yéen cabinet ñu bari ci ay homme d'affaires ak homme politique ñu ngi leen di yóbbu ndungu siin le témoin ne la koy firndeel bokk na ci Tahirou Sarr ma nga kaso Farba Ngom ma nga kaso ana ku ci topp yéen cabinet l'observateur ne Moustapha Diop maire bu Louga ci jamono ji fës na lool ndax ñu ngi ci yoonu xañ ko mbalaanu kiir laayam ci assemblée nationale ba ca tegu mooy mun nañ ko déglu ci coowal soxna Sidi Tabaski Ngom mu ngi ci yéen cabinet di l'observateur direct news moom wutali li nga xamante ne mooy Tahirou Sarr ma nga kaso yéen cabinet coowal suuf ba léegi mu ngi ko topp ndekete yoo ci nguuru ko Abdoulaye Wade ga woon dafa amoon lu toll ci ñeent fukki villa yoo xamante ne Abdoulaye Wade ko liggéeyloo ki nga xamante mooy Cheikh Amar mu war koo jox ay ministre yéen cabinet nag ci mujjantel gi ci nguuru Macky Sall yooyu la ñeent fukki villa Macky Sall ak nguuram def ko fab nag jaay ko Tahirou Sarr ci njëg gu toll ci juróom-ñaari milliards te ñeent fukki villa yooyu la buñ ko xayma woon ci koppar waroon na jar lu toll ci ñaar fukki milliards ak ñaar yéen cabinet direct news moo ñu ko xamle réew mi quotidien xëy waxtaan ak Modou Diagne Fada ma ngay artu di dànkaafu nguur gi fi ne homme d'affaires kenn du ko gëtën dañ koy aar dañ koy taxawu bokk na ci ne nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu deful ndànk seen bilan ci zéro lay mujjee Modou Diagne Fada moo ni waxee Sud Quotidien xëy waxtaan ak kii di Alioune Tine njiital Africa Jom Center dikkaat na ci loi d'amnistie ak coow li ci am ñu jóg ne dañ ko war a neenal Alioune Tine ne nañ ci def ndànk ni ñu xool li ci jekk ak li ci jekkul ci bile loi d'amnistie ndax amoon na fu mu sewoon Sénégal waaye itamit am na foo xamante ne tooke la ci réew mi yéen kaabi di l'info xëy dalal El Malick Ndiaye njiital assemblée nationale dellu soit na ci baat bile Sonko Diomaye Sonko yéen kaabi ne seen ànd bile jur na njeexital gu mucc ayib ci réewum Sénégal indi na coppite ay kàddoom sax ci biir yéen kaabi di l'info El Malick Ndiaye fàttali ne ñoom ñaar mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye korub daaw ca kaso la leen fekk waaye nag korub ren ji fekk na leen ca pale ba yor bi xëy duñu dégtal El Malick Ndiaye dikkat na ci doxalin ak jëf gi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bëgg nañ koo jëf ci réew mi ngir Sénégal mun a am soppeeku mun a aw ci yoon yu génn mu ngi ci yéen kaabi di yor gi 24 heures xëy amal atterrissage ci AIBD bokk na ci Cheikh Bamba Dièye ma ngay wut yan pexe yoo xamante ne ci jamono ji bëgg nañ caa joyantiwaat AIBD commission ad hoc la fas yéene taxawal ci lu yàggatul lam ca jublu mooy gëstu na AIBD doon doxee ci nguurug Macky Sall yéene cabinet daanaka lim bu takku ci ay liggéeykat yoo xamante ne ëpp na daanaka moom la ñu gis ci AIBD ci lu yàggatul ñu ngi nas ay pexe yoo xamante ne daañu xool ñiñ fay dàq ci jamono ji ëpp nañu téeméeri liggéeykat 24 heures moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen kaabi mu ngi ñuy dégtal
xel itamit wàllu mbéy mi Serigne Mansour Gueye producteur horticole jot na addu ci biir yéenekaay bi xam le ne daal marché bi ci jamono ji xel mun naa dal ndax weeru koor gi daanaka loo bëgg moo xam soble beeg pompiteer gi jàppandi na ci marché bi waaye nag li mun a gàllankoor mbéyum Sénégal bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mansour Gueye xam le ne daal ñàkkum chambre stockage yoo xamante ne mun naa gàllankoor béykat yu bëree bëri ci wàllub njaay mi sax la ñu desandi jawri ngi ñu denk wàllu njënd ak njaay dikkaat na xam le ne wër gamu wër marché wu Sénégal moom Serigne Gueye Diop ne xelam dal na ci may ni marché bi bindoo suukar gi doy na diwliñ itamit naka noonu ba ci lëjum yi mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures yéenekaay bi di Le Témoin xëy seede lu doy waar lu am ca Thiès ab soxna soo xamante dafa jékki-jékki rek ñaan baat borom kër ga ne déet du ko nangu tey du ko nangu ëllëg yëf ya jaaxal ko lool borom kër ga nag bëgg a sottee ko essence taal boppam yéenekaay bi ne dëkkandoo yaa gaaw waaye nag fitna ak musiba naroon na juddu ca Thiès ci soxna soo xamante ne taxaw na ngir tassayam borom kër ga ne déet xel xalaatu ko mu ngi ci yéenekaay bi di Le Témoin yem ak fu ñu jeexalee tënk yéenekaay yi. di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.